seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Sey borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen di may coow li ci kër gi. Mame Diaw yow man yaa may bëgg a jaaxal di nga wax ma ñaanal la ba dénk la li la dénk sukkaru koor ba xorom koor di bëgg a ñëw waaw Diaw Kounda sama xarit nga nag waaye boo gisee jom moom na nga def dara nag waaw bëgguma sax di la waxee nii waaye Albert maa ngi jël waaw yow waaw waxuma loolu yow keroog ni ngeen ma def nag yow lan lañ def yéen Ndeye Ndiaye li ngeen doon waxtaane fii lan lañ doon waxtaane maa ngi Ndeye Ndiaye kafin yi ngeen waxoon di ngeen ko lëfin waaw loolu ban kafin la waxu leen woon da ngeen ni fii kii yooyu ngeen naan da ngeen koy xawma nemmali bi Ndeye Ndiaye da doon kaf rek ay vaisselle da la ma doon wax vaisselle la kon loolu sa xel da cee ne nii déedéet sama xel new ci yéen ko ci def ndax yéen a fekk ma toog ngeen wax ko da ngaa bëgg ma sokolaa manqué la ci biir yow waxal rek fii kenn nekk maa ngi yow fi ma cristal la wala du yëngal sama cardiaque déedéet waaw kon baax na waaw waaw léegi comme demee na noonu jox ma su may wàññeeku jëndaale ko wuy ma léegi yow lebal ma ci loolu def ko boo ñëwee ma jox la Alioune Mbaye yoo xam nga ne man su may fayeeku yow day bett dama lay jox sama bor du fanaante déedéet te bu guddee bu ma koy fayeeku guddi laa koy fayeeku laaj ma ko dama ko laaj dama ko bax bi kay déedéet laaj ma ko ba ceg kilifa la laaj ma ko ba ceg de yow yaa ngi dem aka saay sa Argaay Asel Argaay loolu lay def fii maa ni ñëwal fii laa wax Argaay taxawal nii Asel sa dog mu ngi bugg bari de léegi yow dangay jàpp di dog rek te yow fi mu nii dog waratu la waaw yow ndek xam nga ne léegi yow jabaru jàmbur nga yow kañ lañ ma may te yëguma ko ma ne mayee guñu la waaye sa baay jox naa sama xaalis ba mu mat sëpp pour yow joge naa may bu njëkk ak waral ak yëpp joge naa ko fi mu ne nii den lay takk ñu àndandoo dem dëkk ba nga sëy ji balaa ñoo korite waaw. kan ma dem dëkk ba man. yow kay. booba toppee nga ma mbooro booba kañ nga may bàyyi ba léegi sax na ngay dox ci mbedd yi sax toog di ma xaar pour lan gis nga boo bëggee jabar da ngay dem nga wuti ko xaalis bi nga jox sama papa nag ngeen lijjanti ji ko yéen ñaar te bu ma sono ak wax na te damaa wóor yaa ngi may dégg. kan moo wóor. man. waaw yow koolal bu mu fontoo de yow sa baay wax dëgg gis reegal ngay wax naan dëgg woor. man maa ne damaa gis reegal. sa papa moo ko wax. moom mi ko wax nga dem lijjanti ko ak moom ma nangam na xam na mu bëgg bul ma taxawloo ci mbedd mi ñàkk nga fayda torop. yow gisoo reegal nga. kan moo gis reegal. yow de di nga sëy ci nii wala ci naa yow maag sa baay la sa baay tey laa koy rey. Kaaw yaltu boowal Argaay. La fraîche mangue, la fraîche orange, la fraîche ananas. am na cocktail. jëlal. am na pêche. naanal. am na goyaab waay. jël si la fraîche. dama koy selfie. dangay naan ba mu neex la mu belli sa yaram. La fraîche. jus la fraîche. canette bii garanti na. La fraîche am na macaroni vermicelle ketchup mayonnaise petit pois ak spaghetti. c'est la fraîche. lan moo xew ci am sa jaltinga ma amee andu ko kewi kaaw an an ko kalta ko hay dara wana hen gonga an a haalani gonga hay dara an a haalta gonga an pourquoi lewru koor korka kana boy mun fen bo koor ñëw nga war a wax dëgg
waaw yow kanaa fii lañ toog dem nga wax ma ne ma Asel def gis reegal. waaw gis naa waaw. ala xaalaani gong. noo def ba xam Asel moom wax léegi mu ngi ci weeru koor. Asel kamul sax moom ndax gis na reegal man maa ko xam. ala man maa xam loolu Asel kamu ko de. ma ne xaalaani gong kaaw tottam kaalisam. boobu tottam kaalisam. boobu kinne. nooti kinne. kinne ar yow kinne ar. yow kinne ar. dafa gis kay waay. sama kaalis fii nga koy teg tey. sa kaalis walla ma jël sa bakkan. man mi loo ci bañu ma ko. waaw day indi kii. kinne. waxu xale bii la ñuy wax waxu bu ñu wax kaalis. maa ngi xool ñu réglé. waaw tottam kaalisam. wa seesatan. aw kaa ni mi Asel tottam kaalisam. wa seesatan. man damay dem korite sama dëkk. mun defal nanka. waaw kinne. to kinne an argaay. man dangay wax lu kewati. waaw fii lu ne kew na fi. kii du nitu dara. si jëkkër bii dem koo jàpp di ko jox sama kaalis. waaw weeru koor gi yëpp li ngeen dend rek sama kaalis la. du dëgg kii daa amoon journée fu muy dem di yëkkati ay saako ñu koy fay mu ñëw. waaw. fayul dara yéen wul fay kenn fayul. lan mooy loolu. kii maa ko jox sama téeméeri junni pour Asel. 500 000 francs. 500 000 man maa ngi lekkee nañ ko muur mu sëy. 500. moom moo may tuumaal téeméer junni. déedéet. 500 000 francs fu mu jógee. dama ko xam foo ko lekkee yow. xam déedéet wóoru lay wax man maa war a wax kon yow sama téeméeri junni nga jël jox ko ñi. voilà moo jël 500. kaay ma gis la nga wax ma foo dugal 500 000 di ko génne waa jox ko borom awal ni. moom moo ko sàcc. awal ni moo ko sàcc. moom moo ko sàcc. xam nga kon yow daal li may feebar yëpp yow la ndax yow téeméeri junni yi wër naa ko. moom moo ko sàcc. nga jël ko ndekete yow ñii nga ko neexalee. moo ko sàcc. kii moo ko jël lu ko jox. kii la lan moo ko jox. 500 000 kii moo ko jox. kii moo xam yow. aan wana mi. déglu ma la. boppam génne te yaatu bo. déglu ma. sëñ bi dee. rayal mu dee. aywa sama. oui sëñ. sëñ bi maa war a jooy. doo jooy ah. li ma naan rek yow téeméeri junni xam nga fi réew mi toll. corona bi dina bëgg a am. ñii maa dàqal man moo ko yore. def na weccit. man mii. def na weccit. 1300 moo des 1300. 1300. 1300 moo des 1300. 1300. 1300 moo des 1300 moo des. téeméeri junni ba 1300. 1300. déedéet ka waroo jooy maa war a jooy. téeméer ba 1300. waa téeméer ba 1300. waroo jooy maa war a jooy téeméer ba 1300. waay sama. waay. sëriñ bi àll na dégg. xam naa wax. na ngeen génn fi. yéen na ngeen fi génn rek yéen. kon sa xaalis bi ma jox la yow sa xaalis la. laa ilaaha illallah. boobu ni ma ko fayee moo baax. tey jii ku ñëw ci moom am tawfeex. seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34. moo leen doon may coow li ci kër gi.